maam Cheikh Seydi Hadji Malick daa wax ni bi muy génn àdduna ndax comme fàttaliku Fodé moo nu fi indi ak wax yonent Yàlla Muhammad maam daa woon ni kenn génn yonent bi man duma génn yonent bi waaye bi mu waaj a génn àdduna daa dénkaan moom Seydina Muhammad inna salaata wa mamlukan la axiruma awsa bihi Mustafa fi xaalatil alami yonent bi daa dénkaan sama ginnaaw da ngeen fonk julli juróom sama ginnaaw fonk leen julli juróom sama ginnaaw na ngeen yërëm jigéen te suturaal leen ak ñi ngeen moom moo waral ma ne kon duñ génn yonent bi waxoon na loolu man na faral jigéen ñi bu ñuy génn àdduna moom Seydina Muhammad dénkaane loolu yàlla yemul ma ne ko moo suñ ko dafa jëlee ni mu ko am na lu ca xew la ca xew mooy yàlla daa yëpp ma ne ko moo di ko ki ngay jëli sama xarit la sama soppe la sama xarit la soo demee na nga fëgg na nga nuyoo na nga ko tàggu bu ko neexee nga jël ko tey bu ko neexee nga bàyyi ko fa ba keroog mu naan la jël na waaye boo ko tàggoo ba pare keneen ko jël na ko bett malaka mu di tëb ko Seydina Muhammad daan nuyoo ni assalaamu aleykum yaa ahla bayti rasulillah yéen waa kër Seydina Muhammad maa ngi leen di nuyu ndax ma dugg si Fatima génn góor gi sa papa tey di tontu masala yaram wi daa jagati malaka mu waxaat loola Seydina Muhammad dégg ko yëkkati ba ne Fatima ko kan la man ko bàyyi kii xaw ma ko màkk xaw ma ko Madina waaye dama ko gis sama karaw bopp parce que tànk lépp daal dee boo ko nekkoon a jàll si malaka mu dugg si Seydina Muhammad bu dee toog ni ko Fatima wax nga dëgg kii mooy jirim loo doom yi kii mooy rappuloo kër yi kii mooy tànqal diggante yi kii mooy malaka mu yaa malaka mu tax da ngaa dikk pour ziar si ma wala da ngaa dikk ci sama ruu mu ko dikk naa pour ziar si la waaye dikk naa pour ci itti ta ba neex ma ko yàlla wax mu ko yàlla nee na bu la neexee nga jël ma tey ma jël la tey bu la neexee ma bàyyi def ma ko nooy mujjee mu ko dee mu ko xon nay tey Seydina Muhammad ne nga mooy xëy ni mes xam ngeen ni fi kenn du fi des مفتازا على جللينا في سفا المولى كل الكرم وصحبتي وعليه أجمعين سلام ربنا عليه من واختار مولاه إذ فلا خير يرجو أبي زهري وزازني وزاشمن على نبي وإلى أجمعين سلام ربنا سلام ربنا على أمام زكيم مولد في يوم مولدي في بيت عائشة قام أزواجي بشر المولد العظيم moom mooy amu udia atum fukk ak benn ca gàddaay fekk Seydina Muhammad am lan mu ne muhtazan ala jalali am 63 ans lam 30 la beneen lam 30 jim 3 soo ko boolee 63 ans la Rasulullah am ban at la fukk ak benn ca gàddaay
muhtaadan ala jalil lu xew daaw mawlaahu boromam teg na ko feebar fii safarin te weeru safar wa la feebar ba commencé moom Seydina Muhammad lil karami mu jëm àjjana ndax yàlla da ko bet déedéet da ko tànnloo waxtaara mawlaahu is mallaahu xayyaruhu anit saxaari fi ta suhdi wa ta sabat yàlla da ko tànnloo dem ak na si Seydina Muhammad tànn dem rocci looga Alaaji Malik nee na xam naa bis ba Alaaji Malik nee na xam naa heure ba Alaaji Malik nee na xam naa weer wa xam naa néeg ba ñu ne ko ban néeg la mun néeg yaay Aïcha ñu ko bindal ban bis la mu ne fii yow mi mawlidi yi ñu ko lu tax indi woo fi yow mi isnay ni mu ne ma bëgg a jàngale ni lépp Seydina Muhammad altine la altine la juddu altine la fer altine jot ci alxuraan altine kaw samaan jëli jëli juróom altine la génn Makka altine la dugg Madina altine la faat waaye ko sopp yonent bi kay teral ko waaye jóg leen yéen tamit teral leen ko bi rasulillah moom laa jógee ni fii yow mawlidi bis ba mu juddoo woon kay fii yow mawlidi bis ba mu juddoo woon ñu ne ko moo doon te indiwoo fii yow mi Iseyli mu ne lépp Seydina Muhammad altine la altine la juddu altine la fer altine jot ci alxuraan altine ko sama jëli julli juróom altine la génn Makka altine la dugg Madina altine la faat fi bayti Aïcha léegi yaay Aïcha la faatoo ngeen ko waaw moo doon tax mu faatoo ne yaay Aïcha tam bari woon ay soxna moo tax bari soxna sunna la bari ay soxna sunna la waaw yonent bi daa bari woon ay soxna moo tax bari soxna ay sunna la benn soxna moom moo dul sunna waaye ay soxna sunna la dama jigéen ñi baax ndax aawo moom moo yor këram mooy buuru këram ñaareel mooy xaritu jëkkëram ñetteel moo bari ngërëm ñeenteel kenn gënu ko ma ne am ay soxna sunna la باب الانبياء مختارا على جلل jëlee 63 ans داو بسفر مولاه للكرد yàlla woo ko bëgg ko yóbbu àjjana boobu 63 ans la amul sunna واختار مولاه اسم الله حيره yàlla da koo tànn loo dem ak des yu sunna lay tànn dem عن الزهر في ساقود وما سدم ñu tànn loo ko dem ak des yu sunna lay tànn dem حواية عند باب في تماهد Ibrahima Faye feebar fukki fan ak ñeent la sunna lay feebar أنا رهين في يوم العلم yàlla daal di dogal mu daan dem ci bis ba ñëpp xam لليلة كيلة am na ñu ne benn guddi la أو ليلين قد خلتا ñaari guddi toog na ko te benn fee وكيل بالحدود فابغس ولا تنمي xas na nga gëstu wala tànn mi tegul taay أنا سبي رسول الله defee nit ñi maa ko yéen yàlla Muhammad لليلة كيلة ñaar benn guddi ba wala ñaar ya أو ليلين قد خلتا moo gën a wóor وكيل بالحدود فابغس ولا تنمي altine ci nga 25 la faat moom ci يوم الثلاثاء تبكيل رسول الله am na ci doon kenn doon Rasulullah إذا لقد في بدر ومختلم زمخاد مالك teyaata ñu xëyee kenn doon Seydina Muhammad من شخصة أخرون min def setin aaxaro yeex la ñor bu تفنى النبي yeex nañ ko rom ngeen ñaar circonstance ولسؤالهم من يولى كلا أقيمني aaxaro def na nabi min def setin aaxaro def na nabi wali taxaali man wala kal amri ترى إن صلاة in kaane gango ومملوكة ko leen julli لآخر ما سبغاد مالك moom la mujjee wax moom أوصابي المصطفى في قالة الألم saabihi Mustafa yéen yàlla Muhammad la dénkaane أنا صفي رسول الله fi xaalate ala bi jamee sukuraatam قبل أن يمنى سبقة مدينة dañu magal bopp ngeen la dem na xadam كرب وكان أخلص عثمان nga xagal mi noonu وأقتل فاروق keroog kër ga daa وأكتب ليس الفهم والسقم sa waaye keroog kër ga daa am problème kër Seydina Muhammad كرب جزاء يقتل wa kaana uhrisa وكان أخلص عثمان Usmaan ibn Affan li muy mën a wax keroog daal nii وأقتل فاروق Faarooq moom Omar ibn Xattaab li muy mën a déconné
وأكد ليس البوم والسبب سيد خادم مالك garab daa def yor jaase ni kenn tàgg Rasulullah جزاء يكبر kenn tàgg yéen Yàlla Muhammad Omar ibn Khattab يبكي يقول له سيد خادم مالك Abu Kasade ma fekk ko fa Omar dof Ousmane Tibadu Ali Tibala fan Sidna Omar Tibadu def yor jaase kenn tàgg Sidna Babacar mu ko fekk Sidna Ali وقد كان إذا في سوء وحالية ani ñu ko fekk Sidna Ali وجاءه النساء من وذا سجن ñu tàggee ko Rasulullah mu tiit war was ni pour ci kër yéen Yàlla Muhammad وقد كان إذا في سوء وحالية Sidna Ali la ko fekk Habibat fa la ayewoon وجاءه النساء من وذا سجن tàggee mu njaabal fa sa mu ci kër Sidna Muhammad إن الجلال mu àggee xool bala àjjana taaru Babacar Sadiq may ma tuuti Babacar Sadiq ba mu tàggee yéen bi man excédent fëgg xool kër gi le problème am Omar di wër di dàngal ni kenn du ma tàgge Seydina Muhammad Seydina Aliou ci bala fañ ba mu toog moom faa jóg Seydina Ousmane ti ba lu montu la wax Babacar Sadiq ñëw daal di fil buntu bi dugg ci biir néeg bi fekk teel Seydina Muhammad jaaxal naay mu muri kanam nga fóon ko ni ko sa dund teena sa dee teena mooy mën fan laa jëm ala جزاء يكبر يبكي يقول له jaza boof na jaza boof na xalli boofu mu ngi wëbët Seydina Muhammad jaza ngay def ni jaza boof na جزاء يكبر يبكي يقول له mo nga muri kanam Rasulullah di fóon di ko laaj كتبت يا بدر في خالد وصدقي dañuy xam ci billahi teena yaa badru yow mi tax ñu bind weer wi fii xaale ka sa àddina teena sa alaaka teena waa sa bi fa la فما تنسب من رسول الله إذا يغاد مالك yéen Cheikh Seyda yi جزاء يكبر jaza boof la xale boobu mu wëbët يبكي يقول له yow kii ba ngay jooy moom Babacar Sadiq كتبت يا بدر في عليك والصدقي xatibta billahi teena xam ko xatu taxeex la daawo xatibta teena yaa badru yow mi tax ñu bind weer wi fii xaale ka sa àddina teena sa alaxira teena waa sa bi fa la jëm sama ànd dama dem na إن الجمادات keroog ndeg bent yi ñoom gaynde ñoom bëy ñoom nag ñoom xar ñoom ñëpp ku ci ne yuuxu nga yuuxu boo كانت عزابية taane ngir ñàkk فكيف من آمنوا بالله ربهم ñi tiit ki du tiit ngir ñàkk ki ñu ñàkk Rasulullah اعلم daa guddi xam لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله عليه السلام ko yemale foofu lu bari du tax a doy dinaa ko jox dama tuuti rek ma tàggoo lu bari du tax a doy ñëw du ko yàq daa fekk ni njaamum gileem xaju ci waañ njaamum gileem xaju ci waañ sëñ Daama rek mën na ko bàyyi ko ne guddi gi ba pëcc waaye tabaarakallah daa xam ni ay taalibi mu ngi fi ay ndongo mu jox leen ñu barkeel daa ba yàlla guddal sa fan te yàlla bàyyi la suñu kanam Oustaz Abdou Aziz
laa si tabil aziz ñu ngi ñaan yàlla yàlla defal ñu jàmm waaye nanu xam man doo jàngkat moo firikat Ibrahima Faye laa gunge yàlla na yàlla defal ñu jàmm te defal ñu tawfiq benn xisa rek nga may ma wax ko ngeen baal ma ko dama njëkk ni zalika fadlullah yuti man yasha yàlla mooy joxe cër te ku ko jox na nga nangu ndax wallahu zul fadlil azim baaraam yi ñoo bokk baaraam yu ne ñoo bokk loxo bu ne wala de ku ne say baaraam yi ñoo bokk loxo bu ne ñoom baaraam yi seen bokk ñoo bokk loxo waaye bokkuñu cër kon cër na nga nangu baaraam bi ku wañ ci moom ngay commencé ba nga juum ñu cëram bi baaraam bi moom lañ tudde jekk jaaro ku am jaaro boo bëgg mu jekk ci ko war a takk cëram la baaraam bi mooy seen président de la république ñaar gauche ñaar droite escorte mooy sul ci kaw gën cee njool bii baaraam bi moo gën a ñeme histoire ci baaraam yi duma sa morom nang ma bàyyi nang ma xam ni man nii cëram la am na beneen cër booy julli booy yëngatu booy yëngu bu yëngu booy julli bu yëngu atahiyaatu azkiyaatu atayibaatu baaraam bii mooy fédération de la nuyu su ma ko amuloo nga may nuyu da ngay sar ba sama mbax ne mooy fédération de la nuyu baaraam bii moo am ñaari bon yi boobu njëkk bi mooy freiné nuyu bi boobu njëkk beneen tëdd mu am mooy yàlla ko bind mu dànd gaa yi gën leen a gàtt waaye gën leen a yaatu cëram la dañ ko nangul cëram beneen bi moo am ñaari bon yi bon plus bon égal bon mburu fëriñ la dañu fëriñ la waaye bon moo di seen borom yàlla mooy joxe cër d'abord maa ngi jéggul ñu waroon xam-xam yi fi teew yëpp xam ne man seen taalibe laa mbuur laa jóge sonn naa loolu muy ñëw waaye Ibrahima Faye jaral na ma ko Badou jaral nañ ma ko waaye Cheikh Fodé ni muy dikkee mbaaxam man jaral na ma ko yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura dañoo xam ni ku jaamul yàlla perte nga ku jaamul yàlla perte nga benn aaya rek ngeen may ma ko wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha dinaa ko jox wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha man na ma may aaya boobu lu gudd de daa am noo ko tegale rek mu jaaw kaw wala dama koy rakintak xam nga foo ma gëjëm mooy nan jaamu yàlla ku ne la yàlla defal mënoo koo fay ku ne la yàlla may ci ay xéewal mënoo koo fay kenn yónnee gu leen facture oxygène bi ngeen di noyyi bët yi ngeen di xoole kenn yónnee gu leen facture am nopp yi ngeen di dégg gémmiñ gi ngeen di waxee tànk yi ngeen di doxee te yàlla tegalee la sa bind mu rafet bi ahsani taxwiin yàlla bind on ka tabaaraam ndëggu kosten yeel om pot ndigg biir mbagg baat bopp kawar yàlla kenn mënu ko fay assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu good night alhamdulillahi rabbil alamin sëñ Faye mbaa kontaan de yaakaar naa ñëpp kon Sudaka wallahi wa yurjudam kusaki Akbar Sëriñ Babakar judam kusaki Akbar judam wallahi wa yurjudam kusaki Sudaki wallahi wa yurjudam yonen bi Sudaki wallahi wa yurjudam yonen bi wallahi wa yurjudam kusaki Sudaki wallahi wa yurjudam yonen bi Sauda Kusaki, Sadguru Saudagi Malai, Sauda Kusaki, Sadguru Saudagi Maksawai, Sauda Kusaki, Sadguru Samado
baay laay wayal def ko sangi sangar joo sama doomu baay laay wayal def ko sangi sangar joo sama doomu baay laay wayal def ko sangi sangar joo sama ñimma laay wayal def ko sangi sangar sama ñimma laay wayal def ko sangi sangar joo dama tu laay wayal def ko sangi sangar joo asudu yi ñoo sangar joo def wanen bi sangar joo asudu yi ñoo sangar joo def wanen bi sangar joo def ko sangi sangar joo def pala bedina ma def ko ay ko mu jitto ne wala se jiglu no ma baba jiglu no ma se jigla ko jiglu no ma se baba jiglu no ma se jigla ko jiglu no ma se baba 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 jiglu ma saydi baba yéri gi lëggéeyal saydi yéri gi lëggéeyal saydi tekkuy lëggéeyal saydi yow koy faatu da ngay nelaw xandoo yeewoo ji aljana kuy faatu dafay nelaw xandoo yeewoo ji aljana may ma ko woowee sayda may bu di yàqee yow amudu ci ay Muhammad may ma ko woowee sayda may jàlle na